Voilà, merci donc aux chers amis téléspectateurs, chers amis internautes qui nous suivez sur votre chaîne de télévision préférée, la TMS TV, en ce mardi, cet après-midi de mardi 14 juin 2022. Nous sommes en direct ici sur la VDN 3. Quand on parle de la VDN 3, la clinique, le domicile du grand khalife de El Hadj Thierno Moulay Sow muy ñëw na la nag ngeen gis ko ak détresse bi mu taal détresse bi chauffeur bi mu ngi nii di ñëw ma ànd ceeg Kara mu ngi nii di ñëw waaw mu ngi nii di ñëw mu ngi nii di ñëw voilà donc mu ngi nii di yegsi avec bien sûr la garde rapprochée Konaté, le chef de la sécurité kon nag oto baa ngi noonu di doog a garé devant la clinique sous l'œil vigilant de la garde rapprochée, en l'occurrence Konaté, son adjoint Diop Moulay. Et d'un moment à l'autre, le marabout va descendre du véhicule pour regagner la clinique où en ce moment même patients yi ñu ngi koy xaar, en ce moment même accompagnateurs yi, en ce moment même ay talibé yoo xam ne ni ils ont envie de voir le marabout ziyaare ko ñoom ñëpp ñu ngi ci biir clinique bi tey toog di ko xaar. Voilà mbaxana en tigre bi ngeen di apercevoir noonu sur les images. kon nag mu ngi noonu di waaj a wàcc avec quelques minutes de poussière de minutes de patience, le temps de nous gratifier avec le signe d'Allahu. Donc ñu xaar sëriñ bi wàcc. Ça va Matar. Anta defe naa ne sëriñ bi buy ñëw c'est des grands moments de retrouvailles. Ah, avec bien sûr les patients mais surtout les accompagnateurs. Mbokk ak soppe yi ak téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Tey le 14 comme d'habitude bu kër kilifa bi di ñëw El Hadj Thierno Moulay Sow di ñëw da ngay gis li nga xamante ni mooy sécurité bi ñu daar ko ñu nax ko dugal ci fi nga xamante ni wax mën a fajee ñi nga xamante ni ñoo yox ay jinne patient yëpp toog di ko xaar tonton Aziz. kon nag siñu Allahu baa ngoog yàlla kenn la yonent bi mooy gën gi mbindeef ñaar ñooñu nga xam ne nii lépp lu muy def ñoom la ciy jiital ñoom lay àndal muy suñ borom bi nga xam ne moo ko sàkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam moom mooy royukaay te di turandoom ñu tuddee ko mu feeñu ko ci weeru koor feeñu ko aussi la nga xam ne suñ borom moom ma ko jox ci guddi laylatul xadri mu ngi noonu nag wàcc def mbubu jesner comme d'habitude. Voilà mu ngi nuyu la garde rapprochée ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer sa sécurité mais surtout di veiller vraiment sur les patients, sur les accompagnateurs en ce jeudi 14 juin 2022. Anta mardi, voilà, aujourd'hui c'est mardi, merci. C'est journée du mardi. kon nag ñi ko doon laajte naan ndax dina ñëw wala du ñëw sëriñ baa ngi nii di yegsi incha allahu rabbi dans quelques instants, dans quelques secondes
il sera là parmi vous, parmi nous. Il sera là avec ceux-là qui ont gardé leur patience pour l'attendre en cette soirée du mardi 14 juin 2022, ici, à la clinique située en face de la plage de Cambérène, à côté du terrain Diamono. Voilà l'adresse très précise de El Hadj Thierno Moulay Sow. Donc mbooloo mi sëriñ baa ngi nii di yegg si yéen ñi ko doon xaar di ko bégee yéen ñi ngeen xam ne ni tey gannaaw yàlla ak yonent moom moo tax ngeen jóg ngeen am yaakaar ci moom jëmm ju tedd jaa ngi nii di ñëw bu soobee yàlla saafoonteeg yéen fas yéene nag bu yéege ba installé nag jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ni dafa am yu leen topp yooyu nga xam ne nii dafay yàq diggante yooyu nga xam ne nii dafa lay tàggale ak sa sago yooyu nga xam ne dañoo bari ci àddina bi te toujours ngeen di dégg ñu naan def na ko naka sudul noonu fekk ka deful de dafa am ko defloo kon nag bu ñu yàlla baaxee nit ku mel ni Alaaji Thierno Moulay Sow xam-xamam màcc ci faj waaye damay wax rek ne jinne dafa am bayre boobu mu am moo tax tout le temps buñ ne Thierno Moulay Sow nit ñi xalaat jinne mais comme que moom dafa nekk un visionnaire di def aussi prévention parce que faj ak prévention dafa am bañ na ko buñ demee dans la médecine moderne dañuy wax ministère de la santé et de la prévention parce que da ngay prévenir yooyu nag mooy garab yi nga xam ne ni mu ngi koy baaxee askan wi dem na ba ci ay t-shirt dem na ba ci ay cuuraay yooyu yëpp nga xam ne ni moom moo ko initié di ko jox askan wi vraiment pour mu leen di protéger donc moom non seulement dafay faj mais aussi dafay prévenir donc loolu yëpp xam-xam la boo xam ne suñ borom bi baaxee na ko moom itam mu koy baaxee askan wi kon nag kooku mooy Alaaji Thierno Moulay Sow le maréchal kooku mooy Alaaji Thierno Moulay Sow the king of the all the king kooku mooy Alaaji Thierno Moulay Sow la ko borom xam-xam bi waxoon un professionnel de la communication ne ko vous êtes un phénomène universel kon nag ngeen tàcc sëriñ bi mu ngi nii yegsi na et dans quelques instants il va faire son apparition ici au grand bonheur de ceux-là qui ont fait le déplacement pour le rencontrer parce que simplement ils ont des soucis de santé ils ont aussi d'autres problèmes yoo xam ne ni yàkkamti nañ gis sëriñ bi vraiment pour dis ko seen soxla ndax xam-xam bi nga xam ne suñ borom moom moo ko jox ñu duppee ko nag sangu-sang yi muy Seydina Muhammad xam-xam danañ ko jàng xam-xam danañ ko donn waaye nag baatin ba nga xam ne ni moom mooy nekk ci yow nga xam ne ni moo lay yóbbu ci dimension spirituelle boo xam ne ni amul kenn ku fu mun a yegg loolu nag suñ borom bi moom moo la koy baaxee nag te loolu la ko suñ borom bi roof tey kat dafa choisir weeru tedd boobu muy weeru Ramadan weeru koor taamu aussi guddi laylatul xadri mu ne ko nag jàng nga alxuraan wër nga sàkku nga xam-xam def nga Afrique de l'Ouest def nga Afrique du Nord def nga Afrique du Centre waaye nag la ma la dencal damay bàyyi ba en 2017 nag ma roof ko ci yow nag nga xam ne nii bépp jinne bu jàkkaarloo yow di nga ko terrassé tuubal ko dugal ko ci diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Alaaji Thierno Moulay Sow li ma wax léegi ne jinne dafa am bayre rek bu ñu waxee Thierno Moulay Sow ñu ne borom jinne yi même association bi bu ñuy wéy dañ naan Thierno Moulay Sow borom jinne yi mais Thierno Moulay Sow tey am na ñu bari tey bu ñu toogee extérieur tey yàlla ak Thierno Moulay Sow ci barkeem la ñu tukkee am na ñoo xam ne ñu ngi fa toogoon nekk ci ay jafe-jafe amuñu kayit yàlla ak jëmu ju tedd yi moo tax ñu am kayit tey am na ñoo xam ne dañ fa nekkoon ci ay tolof liggéey ñu yàlla ak jëmu ji moo tax liggéey nañ am na ñoo xam ne ni tey dañuy dem ba jànkonteeg ak ay jafe-jafe mu ne leen man sama ñetti tur soo ko tuddee rek foo ma woo ma wuyu si la kon nag kii moo gën a gaaw avion moo gën a gaaw fusée moo gën a gaaw melax macha allah Sow. kon nag mu ngi noonu comme ni ma amee habitude ko def liñ naan bu ñëwee dafay commencé xool moom nag bu la xasee ba xool moom bu fekkee am na loo àndal moom
liñ naan son regard est dévastateur et son regard ne laisse personne indifférent tellement que regard bi c'est un regard captivant Alaaji Thierno Moulay Sow gis nga ko borom xam-xam bu sell bi borom baatin bi mu ne lu ma am rek suñu borom bi la ma di ko sante lu ma am rek yàlla la di ko sant di ci gërëm tamit ki nga xam ne ni moom mooy sangu-sang yi nga xam ne moom lañ ma duppee muy Seydina Mohamed xam ne lu ma am dama ko koy gërëmee dama koy sante kon nag c'est des moments d'émotion c'est des moments de forte émotion gis nga ko le marabout social c'est vrai que je le dis souvent li ngay liggéey wërsëg wi la yàlla di jox nga di ko jaaral ci sa loxo ndeyjoor yaa ngi koy génne sa loxo càmmoñ di ko delloo ci askan wi gis ngeen koor gi passé rek bam ñu wooyee oustaz Babacar Dieye fekkee na ko caméraman journaliste ñëpp fekkee nañ ko mu génne benn mallette daan ne compter leen li ñu compter ko muy 111 millions mu ne bu soobee yàlla dinaa ko def ci weeru sell wi dinaa ko def ci weeru màgg wi ndax man damay jaayante ak sangu weer yi muy shawru Ramadan te defe naa ne na mu ko waxee noonu la ko defee dara manquewul ci weeru koor bi premier bés bi ba bés bu mujj bi yëpp ku fi ñëw ndogu nga jàkka yeeg jumaa yeeg dispensaire yeeg poste de santé yi jooba ngi nii moo ko daan organiser VDN bi ak ni mu toll tey nga xam ne nii ay communes yu bari ñoo ko seq fu waay jaar ñëw nga ndogu si ak waa koñ bi attention mu ngi jël loxo yi taf ko ci kanam gi loolu nag mooy bugguma laa xool ñemewuma laa xool te it bugguma nga xool ma gis ngeen sëriñ bi lu mu àndal macha allah voilà mu ngoog àgg na suuf Anta finalement dafa jël loxo yi taf ko ci bët yi buggul sëriñ bi xool ko moom itam buggul xool waaye finalement nag defe naa ne xam naa ne mu ngi yegg na suuf de. yegg na suuf comme d'habitude c'est pas la première fois à chaque fois nii la fi mën demee fi nga xamante ni mooy ci clinique bi bu yegsee ñi nga xamante ni dañu amee feebar buñ ko gisee dañuy daanu feebar bi nag mooy ñi amee ay jinne tu vois que tey mardi 14 y a 50 personnes wala lu ko ay 100 personnes ñu ngi fi toog di doon ko xaar pour mën a soigner moom nag bi nga xamante ni moom moo am remède bi moom mi am remède bi ñëpp moom lañ doon xaar yegsi na te saa bu egsee képp ki nga xamante ne woon am na jinne su ko gisee dafay daanu tonton Aziz. gis nga ko gis nga sëriñ bi fi mu génn encore tey xam naa ne sëriñ bi sañse na ndax moom loolu moom vraiment mooy géej gi am na ndox parce que nag moom c'est un marabout moderne boo waxee mu ne yàlla daf ma teral kon nag dinaa wane ne suñu borom bi daf ma teral tu vois looloo tax vraiment gis nga ko superbement habillé te yéen ñi ñëpp ñi am occasion dem këram gis ngeen vraiment il vit dans un luxe
à la dimension, en tout cas, de ce qu'il représente. Aussi jël na loxo ndeyjoor bi taf ci kanam gi daal di muuru nag ñoom daal sànq ba tey ñu ngi xool waaye ba sëriñ bi yegsee daal comportement yi commencé na changer. amul kenn ku ñeme affronter des regards le marabout. Waaw. Il faudra prendre ces gens-là. Toujours ngeen gis ci sur la TMS TV le marabout qui est en train de passer en revue les patients qui ont fait le déplacement en ce mardi 14 juin 2022 ici à la clinique située en face de la plage de Cambérène à côté du terrain Diamono. Seydi Sow, the king of the king. Cernaɓe nder cernaɓe, walyaɓe nder walyaɓe. Sow Pullo Jeeri. Seydi Sow.
xawma kan la man la Mariama Diallo. C'est qui? C'est moi Mariama. waaw ñu gis ce jeune homme là am lu mu dugal ci poche bi après sumi yére bi mu soloon dese benn t-shirt waaw jëlaat na yére bi jël na yére bi mel ni ku ko lalal sëriñ bi concentré wu tuuti xëcc t-shirt bi après mu ngi solaat yére bi barki Thierno Moulé Sow barki Thierno Moulé Sow laa ilaha illallah anna muhammad rasulullah laa ilaha illallah anna muhammad rasulullah dégg ngeen jeune boobu li mu wax léegi ba gannaaw ba mu sumee mbubu mi jërëjëfe sëñ Fallou jërëjëfe Thierno Moulé Sow voilà donc le marabout a fini de faire la revue en tout cas des patients
Voilà, Anta, vous prenez pour le commentaire. Comme ni ngeen ko gisee ci mardi bi ginnaaw bi sëriñ bi gisante ak ñi nga xamante ni ñooy patient yi ñi nga xamante ni mun nañ feebar bi nga xam mooy feebaru jinne yi ñoom ñëpp ku ci nekk ak fi nga nekk gis nañ ne da nga daal di daanu sa jinne yëngatu Alaaji Thierno Moule Sow daal di saafonte ak ñoom ginnaaw bi mu leen saafonte ak ñoom ñu gis ne ñii daanu nañu ñii tamit ñu ngi daal di wax jërëjëfe Thierno Moule Sow. Y a des centaines de personnes yoo xamante ni à chaque fois ils sont à la recherche ki nga xamante ni mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Voilà, merci. mu saafonte ak ñoom tey ci mardi bi di yem bokk fukki fan ak ñeent ci weeru juin. Voilà, merci donc, chers amis internautes. Après son arrivée, après avoir passé en revue les patients au rez-de-chaussée, avec la même situation qu'on a l'habitude de voir, jinne yi commencé di yëngatu di vibrer. Il est là présent, Alaaji Thierno Moule Sow, qui va regagner son bureau, qui va regagner aussi la salle où il doit faire les consultations. Donc sëriñ bi yegsi na tey ñuy rappeler rek di mardi 14 juin 2022 fukki fan ak ñeent ci weeru juin sëriñ bi yegsi comme d'habitude ni mu doon yegsee. Alors Oustaz Babacar Dieye, le chef de desk religieux de la maison, qui est à côté du marabout, qui est en train de nous gratifier de très bons plateaux. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw bi nga yegsee comme d'habitude spectacle bi ñu gis ci suuf c'est un spectacle de tous les jours. Réaction yi ñu gis ci suuf c'est des réactions de tous les jours. À chaque fois que nga yegsi ci kër gi rek patients yi xaar bu ànd ak yaakaar xaar bu ànd ak gëm-gëm ndax li ñuy ut si yaakaar ne mu ngi fi te yàlla du tas seen yaakaar ñu jógee fu ne li may wax rek ne yow moom jege la taxul mu jot ci yow sori loo taxul mu bañ a jot ci yow yàlla moom moo lay programmer rek ku yàlla nu la defal sa aajo da lay omot ba indi la ci keppaar gi faj sa aajo nga daal di delluwaat oustaz kon nag sëriñ bi kontaanati nañ ginnaaw biñ la gisee parce que yow à chaque fois buñ la gisee rek vraiment dafa am maanaam yëg-yëg boo xam dafay dégager wu ci façon bi ngay yegsee tout le temps dafa mel ni sax ñun duñ ko tàmm parce que toujours c'est un événement li ma wax sànq Anta bi ma koy introduire ma ne ko à chaque fois que le marabout arrive c'est comme si nous sommes en train de vivre un événement. Effectivement, c'est la vérité. D'abord, on sent que le décor est en train de changer dans la circulation au moment où vous rentrez dans la maison. Alors, il y a une autre atmosphère qui est en train, que les gens sont en train de vivre, mais là, il y a une dimension spirituelle. Nous ñu lay xaar comme ni ma wax léegi am yaakaar ci yow bu léegi incha allah rabi dinañ yégal patients yi ban message ngay envoyé ñi nga xam ne ñu ngi lay xaar di la bëggee sur la TMS TV. macha allahu alhamdulillahi rabbil alamin a'udhu billahi minash shaitani rajim wala hawla wala quwwata illa billahi azim gannaaw ba ñu sante suñu borom ñoo ngi julli ci yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sang ñi doon suñu tooma doon suñu yaakaar aduna ak laaxira macha allah gënal ñu suñu ndey gënal ñu suñu baay gënal ñu suñu njaboot gënal ñu suñu bakkan kon ñoo ngi julli ci moom macha allah di nuyu mbokk aduna bi yëpp di nuyu mbokk taalibe yi doyen ñoo ngi lay nuyu bu baax macha allah di nuyu oustaz
Babacar di nuyu Kara di nuyu Soxna Anta di nuyu Alseni di nuyu chef de sécurité champion Konaté di nuyu lieutenant Diop macha allah di nuyu sécurité yëpp macha allah Matar di am kontaan ak mbégte vraiment fekk fi gan ñi fekk fi patient yi macha allah di am kontaan ak mbégte noonu la parce que borom xam-xam su jógee dafa am nu mu war a ñëwee dafa am nu mu war a egsee borom xam-xam noonu lay doxee moo tax saa yu ma ñëwee balaa may dugg si damay détecté jinne yi ak dëmm yi wër benn par benn kenn ku ne lu nekk ci yow ma xam ko ma tënk ko macha allah noonu laay doxee gis nga noonu laay détecté ñoom ñëpp su paree nag ma daal di yéeg gis nga am na ñi nga xamante ne sax duñ ma nangoo xool ñii dañuy daal di daanu ci saa si ñii duñ ma mun a xool parce que leer gi yàlla def ci man ak baatin bi ak xam-xam bi macha allah moo tax duñu ma mun a supporter ndax li yàlla def ci man dafa rëy waaw dañ koy santé nag suñu borom di kontaan di am mbégte di nuyu mule yi nekk ci partout dans le monde adduna bi yëpp rawatina association Thierno Moule Sow international Daarullahi di leen nuyu taalibe yi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax macha allah di am fan yi am nañ waxtaan yi rëy macha allah ñu koy waxtaanee ci kër gi di nuyu taalibe yëpp tonton Sow Moule ñoo ngi koy nuyu Gallo Sow Fa Bakary membre de bureau bi Dikel Sow Fama Sow mule yëpp bu ma limee damay juum ndax macha allah takku nañ maa ngi leen di nuyu ci kaw ba ci suuf di leen ñaanal jàmm fan yi kër gi macha allah ñoo ngi koy raxas bu baax a baax ñoo ngi sant suñu borom bu baax di jul ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di nuyu aussi waa association internationale Daarullahi Alseni Silla jiite ko di nuyu taalibe yi di leen ñaanal bu baax jàmm jël nuyoo bi teg ko ci Alseni macha allah membre de bureau bi yëpp Mama Tunkara macha allah Coco macha allah soxna Xadi Mbub ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla yóbbu la ci jàmm nga dem ziar suñu xarit ziar suñu yaakaar tey ëllëg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla na la yàlla yóbbu ci jàmm indiwaat la ci jàmm macha allah di nuyu mule yëpp di dem ci Sénégal bi aussi Marietou Mané di nuyu ñëpp mule yëpp macha allah ñu ngi nuyu ñëpp macha allah Ami Mané Johnson aussi ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax am na yóbbante bu mu indi fii di am kontaan te vrai ama doyen ak mbégte di bég lool su ma xol di kontaan saa yu ma ñëwee ci kër gi beneen Thierno Moule ngeen di gis su ma nekkee suma kër beneen Thierno Moule la saa yu may jaxasoo dëmm yeeg jinne yi da ngeen di gis le vrai Thierno Moule Sow le xalif général des jinne le king of the king le roi médecine traditionnelle du monde gis nga saa yu ma ñëwee macha allah damay détecté xool parce que noonu la bu ko defee su ma toogee damay xam lépp lu nekk ci biti kon nag am nañ kontaante ak mbégte di ñaanal mule yëpp di ñaanal ñëpp ñu may seetaan ndax am na ñu ma bëgg am na ñi nga xamante ne vraiment dañu maa bëgg te yàlla tax te xawuma leen ndeysaan xamuñu ma ñii musuñu ma gis musuma leen gis maa ngi leen di ñaanal bu baax jàmm di ñaanal ñëpp vraiment kontaan ak mbégte rek la ñu am di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na yàlla def jàmm ci barke yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam aussi di jaale ki fi génn soxna soosu ndeysaan ñoo ngi koy jaale bu baax yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljanna fan yi dëkk bi nag dafa tàng bu leen fàtte ne nawet c'est grave wax naa leen ko nee naa leen nawet dëmm yi dañuy raakaaju wax naa leen nawet jinne yi dañuy raakaaju képp ku ci nooy bopp tuuti rek gars yi dañ lay yóbbu waaye nag macha allah le xalif général il est là maa ngi fii pour protéger doomu aadama yi maa ngi fii pour protéger nit ñi maa ngi fii pour jàppale jaamu yàlla yi ndax man munuñu ci man dara bu ñu munoon ci man dara faat nañ ma man complot nañ jinne dëmm yi def nañ association complot pour ray ma waaye mënuluñ ma dara saa yu ñu ñëwee ma duma leen macha allah jinne yi aussi kazalika noonu kon nag sant naa suñu borom mi mooy may baatin may ma xam-xam ba may jàppale jaamu yàlla yi comme ni nga ko waxee doyen am na ñu nekk bitim réew sànq wax nga ko ci suuf am na ñu nekk bitim réew ndeysaan tey bu ñu xëyee yàlla ak Thierno Moule Sow la suñu liggéeyee yàlla ak Thierno Moule Sow la suñu amee jàmm ak salaam ca bitim réew c'est le khalife général des jinne le king of the king le roi médecine traditionnelle du monde Thierno Moule Sow mooy jóge fii dem France te du yéeg vol mooy jóge fii dem États-Unis mooy jóge fii dem Espagne Maroc te du yéeg vol bu xasee ba wéet ne menteng see na dem na régler taalibe yi lijjanti leen ñibbi siwaat kon nag ñoo ngi nuyu mboolem kulluhum mule ñoo ngi lay nuyu di nuyu nag di ñaanal aussi TMS TV nga xamante ne ñëpp a ngi koy seetaan muy télé bu mag macha allah ñëpp ñoo ngi ciy bàyyi xel kontaan ak mbégte rek la am doyen maa ngi sant suñu borom bu baax a baax di nuyu madame Sow la reine ak suma doom Prince Moule di nuyu ñëpp ñi nga xamante ñoo ñuy seetaan ak ñi ñuy bàyyi xel
jaa ngeen jëf kontaan nañ bu baax wax bi du bari ndax mbooloo mi fees nañ te xam ngeen ne tey kër gi dana tàng tey nu ma ñëwee xam ngeen ne sëriñ bi tey du maye dara tey jinne yi dinaa leen toroxal dinaa leen duma dinaa leen tuubal dugal leen ci diine l'islam Thierno Moule du maye dara tey jinne yi duma leen may dara c'est normal parce que dañoo lor dañu sonal nit ñi te jinne du jinne respecté wul doomu aadama jinne ku mu fonk rek ku mu ragal la fonk mais jinne jàppul nit muy dara mais boo amee foo jaar ak moom ruq dana xam ne yow yaay kan moo tax jinne respecté moo tax ñu fonk ma da ngay gis jinne danaan bu ma gisee Thierno Moule Sow dama koy lem dama koy lekk mais bu ñëwee ak ngandaayam ak ponkalaayam ak rëyaayam ndeysaan du ma mën a laal du ma mën a jege ndax leer ak baatin gi ma yàlla defal kon nag suñu borom encore sant naa la gërëm naa la maa ngi leen di nuyu bu baax doyen macha allah. jërëjëf sëriñ bi si kàddu yooyu nga yëkkati wax nga ko léegi ci loolu lay daanelee rek ñi lay bëggee di la soppee te xamoo leen moo ëpp foofu ñi nga gis ñi jëriñoo ci sa tur di faju ci sa barke te xamoo leen gisoo leen moo ëpp foofu ñi ngay gis loolu nag defe naa ne baatin moo koy maye kon nag mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di jox rendez-vous léegi rek ak soxna Anta Wade ci ay reportage fii en direct sur la TMS TV ak El Hadj Thierno Moule Sow